jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faram-fàcceel yi si gën a fës nag si xibaar yi bokk na si ab asamaan su tekkaaral loolee nag dina tax na jant gi wane bu baax boppam rawatina si diwaan yi nekk si biir réew mi waaye tàngoor si nag tàngoor su tar lay doon si biir réew mi rawatina si digg réew mi jëm ba si diwaan yi nekk si penku réew mi bu ñu ko xoolee si sunu naataalu satellite bi naataal gi mu ngi wan ab asamaan su dal waaye mu ngi wan ay ndiir yu oyof yu doxantu si diwaan yi nekk si Ndakaaru jëm Ndar ak diwaan yi nekk foofee sa Kédougou lu des si réew mi daanaka ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñu ngi xaarandi ab daanaka seddaay si yemamaay lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si Ndakaaru foofee ñu ngi koy xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent ñu ngi xaarandi itam ay température yu yemamaay si diwaan yi nekk si tefesu réew mi lu ko dalee Mbuur dem Thiès foofee ñu ngi koy xaarandi si ñaari diwaan yooyu ñaar fukki degré ak benn dinañ ko xaarandi si Ziguinchor lu des si réew mi nag ñu ngi gën a dugg si biir réew mi di gis ni tàngoor guddi si jëm fajar si di gën a wane boppam ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar foofee sa Mbuur ñaar fukki degré ak ñett dina doon lu gën a fës li ñuy xaarandi si diwaan yi nekk Fatick dem Diourbel ñaar fukki degré ak juróom dinañ ko xaarandi si Podor Linguère Kaffrine bu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi foofee tamit daanaka du ko tax a sedd bu baax si guddi si ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak ñett sa Sédhiou ñaar fukki degré ak juróom foofee sa Kolda waaye si diwaan yi nekk si penku réew mi foofu daanaka ab tàngoor la ñuy gën a xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñu ngi xaarandi daanaka ñaar fukki degré ak juróom-ñett nañ ko xaarandi ca Matam ñaar fukki degré ak juróom-ñaar foofee ca Bakel waaye sa Tamba foofu la tàngoor guddi si jëm fajar di gën a tare ndax ñu ngi koy xaarandi fanweeri degré foofee sa Tamba ñaar fukki degré ak juróom-ñeent foofee ca Kédougou ëllëg talaata ji dinañ gis ni ab tàngoor mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi daanaka jant ju fenk la ñuy xaarandi lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi ñëw bët saalum réew mi ca Ndakaaru dinañ fi am daanaka tàngoor si yëmmamaay du ko tax a tàng loolee sa Ndakaaru ndax ñu ngi koy xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-benn waaye lu weesu Ndakaaru daanaka tàngoor si tàmbali wane boppam rawatina si diwaan yi nekk Thiès Mbour dem ba Ndar foofee nag tàngoor si dina tàmbali wane boppam ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak ñaar foofee sa Ndar fanweeri degré ak ñeent nañ ko xaarandi sa Thiès fanweeri degré ak juróom-ñett ca Mbour ñu duggee si biir réew mi nag tàngoor si tar si nag tàmbali ndax ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ak benn si diwaan bu mel ni Fatick Kaolack Diourbel ñeent fukki degré ak ñaar dinañ ko xaar foofee sa Linguère ñeent fukki degré ak ñett ca diwaan yi nekk sa Podor dem Linguère bu ñu ñëwee si bët saalum réew mi foofu tam tàngoor si dina fa wane boppam ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ca Ziguinchor ñeent fukki degré ak benn lu ko dalee Sédhiou dem Kolda waaye si diwaan yi nekk si penku réew mi foofu la tàngoor si di gën a tare ndax ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ak ñeent lu ko dalee Tamba dem Kédougou ñeent fukki degré ak juróom nag mooy doon température bu gën a tar te ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk Matam dem ca Bakel mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni ab tàngoor mooy gën a fës li ñuy xaarandi ëllëg talaata ji si biir réew mi waaye bu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar tamit seddaay si yëppmaay dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si tefes lu ko dalee Ndakaaru dem Ndar ñëw sax ba si Ziguinchor lu des si réew mi daanaka ab tàngoor lu ñuy gën a nemmeeku tàmboor guddi si jëm fajar si bu ñu duggee nag ëllëg ci talaata ji jant ji wanewaat boppam tàngoor su tar ndax tàngoor si dina yegg ba ñeent fukki degré ak juróom foofee si diwaan yi nekk si penku réew mi mbokk yi lii moo fi gënoon fës ci ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam